salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop ma ñëwaat tey jii si bés bi indilaatal leen ab jukki si suñu ay émission suñu yaakaar si pàcc bi nga xamante ni dañ ko jagleel weeru injil ngir yéen fas yéene séddoo ak yéen si weer bi li nga xam ne moom la yàlla suñu boroom wax si injil jaarale ko si Insa li yàlla wax si Insa li Insa wax moom si boppam si moom li nga xamante ni seede nañ ko nit yi nga xam ne nekkoon nañu ak moom si jamonoom itamit wax ko si moom te lépp nekk si biir téere bu sell bi di injil ñu fas yéene ko séddoo ak yéen suñu ay mbokk taalibe waaye suñu ay dëkkandoo am di jàmm te su fekkee am ngeen ay laaj itamit mën ngeen ñu ko bind si suñu numéro si WhatsApp wala ngeen bind ñu message te nañ leen tontu di jaajëfal dèjà ñi nga xam ne jot nañu bind ay message ñu ngi waxtaan ak ñoom si WhatsApp bi di leen jaajëfal leen wax ni bég nañu bu baax si yéen na leen yàlla defal jàmm. kon tey ji ñu dugg si aaya saar ñeent tàmbalee si aaya 1 di wax si li nga xamante ni mooy beneen jéego leneen luy Insa jàngale bi yoon ci yàlla Insa dafa demoon si benn dëkk bu ñuy wax Samari dafa doon dem te Galile la doon dem waaye dafa waroon jaar si benn dëkk bu ñuy wax Samaritain yi ay doomu bàyyi waa Israël la ñu sa xeet wala ñu bokkoon dëgg waaye dañ leen mos a noot te bi ñu leen nootee dañoo dëkk xeet ba leen nootoon dañoo sëyoon ak ñoom te yàlla dafa bokkoon si tere yàlla tere woon waa bànn Israël ni waruñu sëy ak beneen xeet dañoo war a sëy rek si seeni biir ndaxte bu ñu sëyee ak yeneen xeet yoo xam ne xamuñu yàlla dañuy leen di selladil ndaxte si lan mooy que dañ leen di jiiñ dañ leen di xiirtal suñuy jaamu yi n'est-ce pas yeneen yàlla yi nga xam ne du yàlla aji kawe ji kon loolu moo tax yàlla tere la woon leen ko te noonu lañ ko gisee tamit bi nga xamante ne dugg nañu xeet woowu dugg na seen biir ba sëy ak waa dëkk boobu di wax ñu wax waa Samari donc xeet boobu waa bànn Israël dëgg-dëgg yi pur yi dañu leen jàppee ni ñu takk sobe ba bëggatuñu woon bokk ak ñoom lenn daaw ñu jaar sax si dëkk ba amoon na ay dëkk yoo xam ne mu fa daawoon jaar waroon dem si seeni biir dëkk dañu daan wëri comme su ma ko dee joxee misaal tey ji bu ñu waroon dem xëy na booru Casamance ñu waroon jaaree Gambie rek ak ni mu jagee te yomb waaye dañ daan faral di gën a bëgg wëri ji jaaree ji Tamba ak noonu yëpp yoon bu metti bu gudd boobu ngir bañ a jaar si dëkk bi xam ne dañoo wax ni dafa sell di kon tënk tuuti rek si ñu mën a xam lan moo doon waa Samari ak naka la leen waa bànni Israël xeet bi nga xam ne ñoom la yàlla doon wax jaaree si ñoom gisee woon waa Samari ba tax na amuñu woon ak ñoom lenn waaye li ñu si mën a gis li ñu si gis comme seetlu muy taxaw seetlu bu am solo mooy Insa almasi bi moom si boppam dafa dugg si biir réew moomu ba tax ni damay faral di wax ni léegi-léegi Insa moom bi mu ñëwee dafa daaneel maanaam miir yu bëri ay barrières yu bëri dafa leen daaneel waaye lépp nag si jàngal ñi yàlla jàngal ñi ndax ñu mën a comprendre dëgg-dëgg lan la yàlla doon wax ba muy tere lii wala ba mu doon tere la kon ñu wéy tey jii si njàngale moomu si xët boobu si li Insa wax ñu wax ni Insa waxtaan ak jenn jigéen ju amoon juróomi jëkkër dafa bokk itamit si li nga xam ne critère la maanaam dinañ ko gis si diggante waxtaan ndaw soosu ak Insa kon ma jàng si linjil saar ñeent tàmbale si aaya 1 amoon na benn bés pharisiens yi dégg ne ñiy topp Yeesu ñoo ëppoon ñiy topp Yaxya te Yeesu mu ngi leen doon sóob ñi Yeesu doon sóob si ndox ñoo ëppoon Yaxya doon sóob fekk la sax Insa Yeesu moom si boppam daawul sóob kenn si ndox waaye ay taalibeem ñoo daan sóobe bi Yeesu jegee loolu mu jógee Yude dellu diwaanu Galile bi muy dem Galile amoon na mu waroon a jaar sa diwaanu Samari ni ma ko waxee woon léegi noonu mu agsi si wetu dexu Sikaar si tool yi Yankooba mayoon doomam Yusufa foofa la teenu Yankooba nekkoon Yeesu toog sa pendu tool ba si pendu tool teen ba ngeen baal ma di noppalu ndax coono tukki ba si dëgg bëccëg la woon noonu jigéenu waa Samari ñëw fa di root Yeesu ne ko may ma ndox ma naan
fekk booba nag taalibe ya dañoo demoon sa biir dëkk ba di jëndi lu ñu lekk. jigéen ja ne ko yow nga yëwut man may jigéen ju dëkk Samari nan nga ma mën a ñaanee ndox. jigéen ja wax ko loolu ndaxte yawut ya bokkuñu woon ak waa Samari ndab wu ñuy lekkee. Yeesu nag ne ko soo xamoon li yàlla maye xam ki lay ñaan ndox kon yow ci sa bopp yaa koy ñaan te moom dina la may ndoxum dund. jigéen ja ne ko sang bi teen bi xóot na te amuloo baag fooy jële ndoxum dund. xanaa kay xalaatuloo ne yaa gën a màgg sunu maam Yankooba moom mi ñu gasal teen bi mu naan si moom ak i doomam wëgg si juram. Yeesu ne ko ku naan si ndoxum teen wi balaa yàgg mu maraat waaye ndox mi may joxe ku ci naan du marati mukk ndax day nekk ci moom potu ndox buy ball di joxe dund gudul jeex. noonu jigéen ja dal di ko ne sang bi may ma ci ndox moomu ngir ma bañati mar bay ñëw fii di root si. Yeesu ne ko demal woowi sa jëkkër te ñëw. jigéen ja ne ko awma jëkkër. Yeesu ni ko li nga wax dëgg la ndaxte amoon nga juróomi jëkkër te ki nga nekkal léegi du sa jëkkër. li nga wax dëgg la. jigéen ja ne ko sang bi gis naa ne ab yonent nga. ñun nag naka jekk sunuy maam sa tund wee ngay seen lañu daan jaamoo yàlla waaye yawut yi dangeen ne Yerusalem lañu war a jaamoo yàlla. Yeesu ne ko jigéen ji gëmal li ma lay wax dina am jamono yoo xam ne du ci tund wala ci Yerusalem ngeen di jaamoo yàlla baay bi. yéen waa Samari xamuleen li ngeen di jaamu ñun yawut yi xam nañu li ñuy jaamu ndaxte kii musal àddina si yawut yi la jóge. waaye jamono dina ñëw te agsi na ba noppi jamono joo xam ne jaamukat yi dëgg dinañu jaamu baay bi ci xel ak ci dëgg. jigéen ji ne ko xam naa ne almasi bi maanaam Kirist dina ñëw te bu ñëwee dina ñu leeral lépp. Yeesu ne ko maa di almasi bi man mi di wax ak yow. kon mbokk yi li mooy pàcc bu njëkk ci saar ñeent bi injil Yowaana. kon ñu mën ci gis waxtaan wu xóot diggante Iisaa almasi bi ak jigéen ji nga xamante ni dafa dëkk réewum Samari. comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba joxoon naa leen tuuti tegtal ci diggante waa Samari ak waa bànni Israël. waaye li ñu ci mën a gis rek mooy Yeesu mu ngi wax ndaw si ne mën naa la jox ndox mi joxe dund gudul jeex. mu nekk lu am solo te ñu gisaat ci tamit li nga xamante ni moom la Iisaa wax moom la Yeesu jàngale li ñu ci mën a tënk. mu ni ko gëmal li ma lay wax dina am jamono joo xam ne du ci tund wala ci Yerusalem ngeen di jaamoo baay bi. yéen waa Samari xamu leen li ngeen di jaamu. ñun yawut yi xam nañu lu ñuy jaamu ndax kiy musal àdduna ci yawut yi lay jóge. donc mu nekk lu am solo baat bu am solo boo xam ne yonent yàlla Iisaa moom moo ko wax te bu ñuy gisal jeexal bi gis nañu ne firndeel na ni moom mooy almasi bi ki nga xam ne moom mooy musal àdduna si. mu ni kii musal àdduna si yawut yi la jóge. kon rek ñu mën a gisaat fii ni Iisaa dafa ñëw rek ngir ab xeet wala dafa ñëw ngir àdduna si sëpp ndaxte dafa ñëw ngir jubale nit ñëpp ak yàlla ba ñu amaat accès bi nga xam ne suñu maam Aadama ak Awa amoon nañ ko ci jotaay yàlla maanaam ci aljana. waaye ñu gisaat leneen loo xam ne dafa am solo mooy lu mbirum jaamu fan la ñuy jaame yàlla ak fan la ñu warul jaamu yàlla. Iisaa ni ko waaye jamono dina ñëw te agsi na ba noppi jamono joo xam ne jaamukat yi dëgg dinañ jaamu yàlla
si xel ak si dëgg. te mu nekk lu am solo. jaamu yàlla du si ngistal, du pour nit ñi gis la, waaye dëgg-dëgg da nga ko war a jaamu ci xel ak dëgg. Xel boobu ak dëgg boobu si sa biir lay nekk yow, si sa diggante ak yàlla lay njëkkee. loolu la nit ñi di gis. ndaxte léeg-léeg damay faral di gis ne nit ñi dañuy faral di gën a bëgg nit ñi di wax ci seen ay jëf, wax ci seen la ñuy jëf di ko génne, ba tax na nit ñi lépp lu ñuy faral def ci lu rawat na ci mbirum diine dañuy faral di bëgg mu fës. waaye mu fës te jógee wul ci xol amul benn njëriñ. li am solo mooy mu jóge ci xol te jarul sax bu boobaa muy fës. jarul ñuy fësal suñu ay jëfi diine mu nekk ay wanewu ngir nit ñi gis ko te nit ñi dinañu delloo njukkal, te bu boobaa day fay wan ni ko Iisaa di waxee jot nañu suñu payool. kon mu am solo mu ni ci xel ak ci dëgg la ñuy jaamu yàlla. ñooñu nag ñooy jaamu baay bi ni mu ko bëggee. yàlla xel la, kon ñi koy jaamu war nañu ko jaamu ci xel ak ci dëgg. mu nekk lu am solo. jigéen ji ne ko xam naa ne almasi bi maanaam Christ, almasi bi bu ngeen ko déggee mooy tekki Christ, bu ñëwee dinañu wax, dinañu xamal, dinañu leeral loolu lépp. déglu leen ni ko Yeesu tontu. Yeesu ne ko maa di almasi bi, man mii di wax ak yow. kon ñu gis ne Yeesu firndeel na ni moom mooy almasi bi, firndeel na ni moom mooy ñëw ngir musal xeetu àddina bi, ngir musal àddina si. gis nañ ni tamit Yeesu moom mooy ndox mi maye dund gi, ndoxum dund gi. kon ba tey ñu wëy si saar 9 bi, si suñu jukki tey si li nga xamante ni Yeesu ak gannaaw moom ak soxna si dëkk Samari te taalibe yi dañuy demoon wuti ju lu ñu lekk. kon ñu xool li ci topp bu taalibe yi ñëwee. kon naka noonu verset saar aaya 22. noonu nag taalibe Yeesu ya dellu si gis muy wax ak ab jigéen. ñu daal di jaaxle lool, waaye kenn ñamewu ko woon a ne loo koy laaj wala wax ka dara, lu tax ngay wax ak moom. noonu jigéen ja wàcc fa njaqam daal di dem sa dëkk ba ne leen, kaay leen gis nit a ngi fële wax ma lépp lu ma mës a def. ndax kooku du almasi bi? noonu waa dëkk ba jóg jëm sa Yeesu. fekk taalibe ya di ko gëtën ne, kilifa gi lekkal. waaye Yeesu ne leen, am naa ñam wu may lekk te xamu leen ko. taalibe ya nag di laajante naan, ndax dafa am ku ko indi lekk? Yeesu ne leen, sama ñam moo di def coobare ki ma yónni te àggale liggéey bi mu ma sant. du dangeen naan fi ak 3 weer ñu góob? waaye man dama leen naan, xool leen tool yi ñoo ngi ñor ba weex tàll di xaar ku leen góob. kii góob tool yi ñi ngi jot payam. day dajale nit ñi ngir dund gu dul jeex ni ñuy dajale pepp. kon boog kii ji dina bégandoo ak kii góob. wax ji ñu wax ne kenn dina ji keneen góob dëgg la. yebal naa leen ngeen góob tool bu ngeen bayul, ñeneen a ko bay te yéen a koy jëriñoo. kon mu bokkaat tamit si li nga xamante ni Yeesu taxawaat na fi wax ak ay taalibeem yi ko doon wax na lekk indi, ndax taalibe dañu wuti ju woon lu mu lekk. waaye Yeesu di leen xamal ne am na weneen ñam. mu xawoon jaaxal taalibe yi, waaye li mu doon bëgg wax dëgg-dëgg mooy ñamam li ko ëppaloon solo insa mooy def li taxoon yàlla wax mu ñëw, li taxoon yàlla jël jëmmu nit, si jël kàddoom jox ko jëmmu nit. kon ñëwul woon dëgg-dëgg ngir yëfi àddina, ndaxte bokkul si àddina. yëfi àddina amul si moom benn njëriñ. jëmm ji muy solo woon soxla woon na lekk ak naan ak yi ni mel, waaye dëgg-dëgg xelum yàlla la woon, kàddu yàlla la woon. te loolu soxlawul lekk ak naan. li mu soxla woon dëgg-dëgg mooy nit ñi xam dëgg-dëgg lan moo nekkoon coobare yàlla, lan la yàlla doon xaar si ñoom. te ñu bari si waa Samari tamit gëm nañu Yeesu. ma wéyal, bi jigéen jenee waa dëkk ba, wax na ma li ma def lépp.
ñu bare gëm nañu Yeesu ñu daldi dikk ñaan Yeesu mu dal ak ñoom. Yeesu toog fa ñaari fan ci dëkk ba ñu bare gëm ko ndax li mu doon wax. ñu ne jigéen ji léegi gëm nañu te du li nga wax moo tax waaye li ñu gisal suñu bopp te xam nañu ne dëgg-dëgg kii moo di musalkatu àdduna si. kon nit ñooñu tamit seede woon nañ ne Iisaa mooy almasi bi mooy musalkatu àddina si te wekkootu rek ci seede bi jigéen ja waxoon jëmale ci Iisaa waaye li ñu gis ak li ñu dégg ci seeni ay nopp. ba tey ñu wéyal Iisaa ba tey ci saar 4 bi ay 4 ñu gis ne Yeesu faj na ku doomam bëggoona dee. bi Yeesu amee ñaari fan sa dëkk ba mu jóge fa jëm diwaanu Galile ndaxte moom ci boppam neewoon na ab yonent kenn du ko faydaal sa réewam. bi mu agsee Galile nit ñu bare teeru ko ndax ñoom itam teewoon nañu sa màggalu bésu mucc ba sa Yerusalem te gisoon nañu la mu fa doon def lépp. amoon na fa benn dagu buur bu nekkoon Kapernaum te doomam feebar. bi mu déggee ne Yeesu jóge na Yude ñëw Galile mu dikk sa moom ñaan ko mu ñëw nekk ak moom ngir wéral doomam ji wopp bay bëgg a dee. Yeesu ne ko yéen daal du ngeen gëm mukk fi ak gisuleen ay firnde walla ay kéemaan. dagu buur ba neeti ko sang bi ñëwal balaa sama doom di dee. Yeesu ne ko demal sa doom dina dund. kilifa ga gëm la ko Yeesu wax daldi dem. bi muy dellu këram nag ay surgaam gatandu ko ñu daldi ne ko xale bi dina dund. mu laaj leen ci ban waxtu la tàmbalee tane. ñu ne ko démb sa njolloor la am ak féex. noonu bàyyu xale ba daldi seetlu ne sa waxtu woowa la ko Yeesu ne woon sa doom dina dund. moom ak njabootam gépp ñu daldi gëm Yeesu. lii mooy ñaareelu firnde bi Yeesu def ci Galile gannaaw bi mu jógee Yude. kon ñu gisaat beneen firnde beneen kéemaan bi nga xam ne Yeesu def na ko itamit gannaaw ba mu soppee ndox ma. kon mu nekkaat leneen lu ñu jàng lu ñu gis ci Iisaa mooy amoon na kàttan ni ma ko waxee woon ni ko gisee ci téere bi moom mooy kàddu yàlla te lu mu wax dafay am. kon mënoon na nekk fa mu nekk te joxe ndigal te xale ba nga xamante ni ma nga feebaroon bay waaj a dee te xale boobu wér. kon mu nekk lu am solo ñu delluwaat rek di leen jaajëfal leen wax ne li ma doon suñu jukki ñeent tey jii ci suñu weeru injil di leen jaajëfal leen wax ni du ñàkkul ne am ngeen ay laaj ndaxte mënuñu ko faram fàcce lépp waaye ku ci nekk ci yéen am na possibilité la mu ci bëgg leerlu mu binduñu yónnee ñu message ci WhatsApp walla ci commentaire yi walla ci Messenger jox ñu laajam te dañ ko ci indil ay tontu yu gën a leer ci lépp li nga xam ne moom la Iisaa wax ci injil bi. kon samay mbokk maa ngi leen di sant di leen gërëm ci li ngeen baaxoo di ñu topp te itamit dañu ko xamal ndaxte da ci am solo di ñaan yàlla barkeel leen kenn ku nekk ci yéen fa mu nekk. yàlla defal la jàmm ubbi la say bunti wërsëg barkeel la barkeel sa njaboot te jàppale la ci li nga nekk. di leen jox dig daje lu yàggatul dara ci beneen jukki ci injilu Iisaa almasi bi. jërë ngeen jëf.